nek sama papa la neena la ki kenn duko président ki xam moy sénégal rawati na ci jamono gi ñek ni ndax tubarka la kep ko xalé bi doog jitt sax boko tégalé son mëna la nama ray papa nuy na la wa ma ngi lay fay papa buzz bi lan la ak succès bi sant yalla rek dañ doon fo rek mu muju nek deug wa nama ray nak mbir la bo xamne nit ku nek amna ko bëgg yaangi deug té bo bëggé nit ki ñu nara yaq sa digënté ak mom yamarel wax ji rek moy nama ray bonne na maray rek jeexal nga lepp mais ni est ce fogal ko won ma ngay def li studio est ce fogal nga xef dina yegg ci fi ndax jamono gi tubarka la ne na spectacle yepp yo lañuy wo mariage même meeting sa gis nañu la ci wo wa mais fogon na ko ndax man doomu nit la borom karaw gu ñur la ñakuma dara té budul dara ci ar la nek di yeungu mu jaral ma ma bayyi lepp nek ci di liggey guddii ak beccëk di ci def sama alal kon tay ji ni li doomuma donc limay dolé rek sante yalla mais en même temps délo lepp doomu adama yi té xamné def dara mu koy consommer ñom la donc ma ngi contane ci ñom bu baax yalla tess inshallah bu nexé yalla bu ngeen ñé ñu yëngal gëssam ba mu neex ngeewal lepp nga fa toroxal sétane yow sama doom nga sama xarit nga bo ñëw lo bëgg ma défal la ko kon jeexna Inch'Allah. Je vais vous montrer ce que c'est. Il y a ce que c'est.